asalaamaaleykum mbokk jullit ñu ngi leen nuyu di leen siyaare tey ñu del siwaat fii suñu seen YouTube bi Restaurant 313 TV ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp mbokk taalibe yëpp ak internet yi ñu siiw yëpp ci biir réew mi biti réew léegi tey nag daa am benn secret bu leen bëggoon a may boo xam ne mooy ñi nga xam ne dañoo amu yaram bëgg a wàññeeku ndax bari na ñu ñu woon ñu ko wax képp koo xam ne sa tànk bi siwul nga mën a ñëw fii wala amoo doole ñëw ko ñëwee jël ci produit bi danañ la wax benn secret moom boo ko defee da nga wàññeeku ci diir une semaine tey nag doo am benn secret bu ñëw bu leen jox boo xam ne dañoo ñëw ci wàllu garab yu am solo boo xam ne moom universel la tudd bari na jàngoro yoo xam ne benn bu doon mujjee liggéey bu koy faj waaye bii moom universel la tudd ndax day ndawul si liggéey nañ ci boo xam ne ndawul si kese ngay faj liggéey nañ boo xam ne émuri kese ngay faj liggéey nañ boo xam ne tamit day faj yaram buy métti yëpp bi moom dañ ko def boo xam ne universel bi day faj ndawul si day faj émuri day faj néew kàttan day faj tànk yu métti day faj ndigg luy métti day faj perte balance mooy jigéen ñi nga xam ne seen pëy bi lay génne ay lu mel ay fruits yu weex daf koy faj jigéen ñi nga xam ne dafa taxaw bi taxawaay bu yàgg ba nga xam ne mënut a am doom bi su ko jëfandikoo incha allah dana raxas biiram di fekk li ne ci biir ba mu set nit ci ba nga xam ne dana mën a am doom ci biir bu yàgg di góor bi nga xam ne nag dafa néew kàttan ci wàllum saytu néew kàttan dafay waral góor benn butil la te butil bu tilimee bu fekkee day lekk jono yu bari mooy jungoo yeeg ay yi ci aju bu koy lekk bu yàggee butil day tilim te bu butil bu tilimee day dem mooy waral day néew kàttan ci wàllum sëy bii bu ko naanee di ko jëfandikoo day raxas biir bi ba mu set bitti moo tax képp am na ku ñëw jël bu yebbu sax ndoxum si doon faj waaye neen da cee sentir ak yi am kàttan bu am doole mën moom du la ko waxaale ci biir waaye boo ñëwee jàngoro joo wax rek dañ la koy jox xam ne lii dana faj juróom-ñaari jàngoro yu bokk waaye nag amul benn effet secondaire te garab bi dafa lewet comme am ndox waaw bu fekkee ne dañ koy naan boo ndékkee ngay naan kaas bu yoroon naanee café ak boo añee naan ak boo reeree te li mu koy jël 1 litre lay doon comme bu jël Evian yi ngay jël boo ci defee ndox ba mu fees da ngay naan ban maanaam boo ndékkee naan boo añee naan boo reeree naan bu fekkee da ngay liggéey nag mën nga koo def boo ndékkee ak boo reeree ngeen ne ci kër ndox mu lewet la comme am ndox la ba pare da ngay fexe ba booy naan ëppul wàññeeku ngay yokk moom da ngay naan ba butéel bi jeex tàkk nga rempli waat ñetti yoon nga war a rempli butéel boo ko defee incha allahu rabbi bu sese bi jeexee da nga daw ñëwaat ak ñi nga xam ne dañuy borom dew ak ñi nga xam ne dañuy seere bu lekkee du gaaw a rees lépp moom boo koy naan 5 jours da nga dem toilette waaw garab bi moom garab bu baax la amul benn effet secondaire képp ku ko am rek da nga sant bu baax a baax ñi nga xam ne nag boo bëgg a wàññeeku mooy secret bi ma leen doon wax képp ku bëgg a wàññeeku day jël xobi mango bu baxal ko ba mu ñor bu ko baxalee ba mu ñor mu wut limon mooy citron boo amee limon bi citron mu pàccal ko ci ba mu mélangé ba nga xam ne ñoom ñaar tolloon na léegi rek mu koy naan suba ak guddi gi bu ko defee suñu borom dana ko wàññi ci biir une semaine képp koo xam ne dafa bëgg a am yaram bi danañ maye secret boo xam ne am na ñoo xam ne ñu am moyen bu jënd produit bi bu ñu woowee danañ wax ni ñuy def ba mën a wàññeeku wala ñu def sori boo xam bu mën a fexe ba jot ci bagage yi ndax bagage yi moom fépp koo ne ci Sénégal nga ne ci sous région bi fu maalu ci diaspora bi am nañ ay CP am nañ fi ay cek-cek yoo xam ne ñuy yóbbu bagage yi fépp foo nekk rek boo ñu woowee dañ la koy livré waaye fekkee ne da ngaa am xaw a ñëw doole ba pare mënoo ko jël moo tax ñu leen may secret yi danañ ñëw ci beneen secret boo xam ne tey képp koo xam ne dafa bëgg am yaram bi ni ngay def ba am yaram incha allah képp ku bëgg a listixaar la wala mu bëgg a def wala mu bëgg a firi gént wala mu bëgg a def lu riyaada wala xalwatu wala mu bëgg a xam saraxam wala bëgg a xam tabiaam wala mu bëgg a xam ban couleur yëre lay sol incha allah bu ñu woowee rek ci baari numéro yi jox ci baari écran daan ko leeral lépp jërë ngeen jëf. liggéey bu metti ket wala rab jokkool ak Serigne Mame Cheikh Ndiaye jafe-jafe si néegub sëy góor bu tële wala mbëggeel bu am ay tolof-tolof ngay wut kayit nekk bitim réew su bëggee promotion sa biir liggéey wuteel gaaw 77 861 77 61 78 138 38 110